waxati naa loo ci mën ci déggit benn opposition moo am ci réewum Sénégal waaye ku nekk na ngay opposé tribune yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany xamle na ni ñii ña ngay tëggi bool baax na ñeneen ñi ña ngay marche it baax na ñeneen ñi sol seen dàll di wili pande Macky Sall ci àdduna loolu it baax na mbébét gi daal benn la mooy président Macky Sall able waaye itam àdduna wërngal këpp xam ni président Macky Sall mii ab nitub fitna la Bougane Gueye Dany mooy wax de xamal na nag xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké mu tedd mi nekk Macky Sall ab nitub fitna la nit koo xam ne day noggati ñu amul doole la Fadel Baro daal di xamal Serigne Mountakha Mbacké ne ko faaw nga wax nag waxtaan nag diggante Macky Sall ak opposition bi ndax nag lu ko mooy lambaay mën na am ci réew mi de Serigne Mountakha Mbacké nag daal di ànd ci seenub démarche bi mu di lu ñu bëgg a taxawal dippee ko penco moom jiite Mbacké mu tedd mi nekk Macky Sall ab nitub fitna la nit koo xam ne day noggati ñu amul doole la Fadel Baro daal di xamal Serigne Mountakha Mbacké ne ko faaw nga wax nag waxtaan nag diggante Macky Sall ak opposition bi ndax nag lu ko mooy lambaay mën na am ci réew mi de Serigne Mountakha Mbacké nag daal di ànd ci seenub démarche bi mu di lu ñu bëgg a taxawal dippee ko penco moom jiital gëm sa bopp daal di xamal Serigne Mountakha Mbacké mu tedd mi ne ko ñoo ngi jëm ci guuta goo xam ni sang bi Mbacké buñ ci waxul day lambaay mën na ñaaw ci réewum Sénégal ndax nag Sénégal fii la ñu jàpp ay manifestant di leen tëj kaso te loo xam ne nag suñu càtt réew moo ko daganal daal di ne ko am loon naqari mën nga génn ci mbedd mi manifester yemuñ ci nag ndax waxtu wi président Bougane ne ko ña ngay atte ñoo xam ni seenu délit du lenn lu dul manifester 2012 ak tey président Macky Sall jàppale nag manifester mën naa doonub délit ci réew mi tànk yi Bougane Gueye Dany ne ko Mbacké bañ réew mi suux rek moo ko tax a jóg ndax nag l'armée bi daal dinañ koy jox matériel yoo xam ne bu ñu artuwul maar day taali mën na am ci réew mi ndax juróom benn fukki at ak ñaar Sénégal moom boppam l'armée mësta dugg nag ci xeexu manifester bu ñu ko joxee ay matériel nag ne ko songal askan wi mën naa dugal réew mi ci kaw buñ jàpp de nag la am feneen mënta am réewum Sénégal Bougane Gueye Dany ne mën na fee am de réew mi mën naa suux de te bu nu seetaanee Macky Sall mii mu mel ni ku nekk guerre askanu Sénégal réew mi mooy suux rek réew mi nag dëgg-dëgg bu suuxee ñun sénégalais yi ci boppam la suuxal te ñun sénégalais yi ñoo ko yëg kon Bougane ne xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké mu tedd mi na artu wax ak ñam war a waxal ndax nag akum pëcc xoog sa mbaxloo daanaka foofu la réewum Sénégal daal di toll tribune yéene kaay ne loo ci mënti déggit ni ki démb ña nga xam ne nag jàppoon nañ leen ci manifester gi ñëpp ñibbi nañ seen kër ku ci nekk na ak daan gi nga xam ne tegal nañ la ko le quotidien ne source daal lañ jël ni ki démb El Hadji Ahmed Aidara ak Déthié Fall ñoom ñaar ñëpp dañ leen tëj waaye source la ñu am ku ci nekk ñibbi na këram Sud Quotidien daal damay xamal ne moom kay yoon ni ki démb bu réewum Sénégal moo ànd kub daal nag raay mu sedd El Hadji Ahmed Aidara weer lañ ko daal di tëj weer woo xam ne du ko tëdd source la parquet bi sàkk woon Déthié Fall tëdd atu kaso mujj naa ñibbi këram moom it source la am Mame Diarra Fam Amadou Ba bu Pastef ak ñeneen ñi ñibbi nañ seenu kër Libération yéene kaay daal di may xamal ne ci Ndakaaru lu toll ci juróom ñett fukk ak ñeent ci ñoo xam ne dañ leen jàppoon ci manifester yi daal dinañ leen di bàyyi nu ñibbi seenu kër Guy Marius Sagna ak ñamu àndal te sigi coor tey lañ leen di àtte Direct News de loo ci manti déggit ab verdict d'apaisement la alerte yéene kaay ne démb dee El Hadji Ahmed Aidara wane nañ nag dëgg-dëgg làmmiñ mënta lekk moromam te ñorul xamal na président Macky Sall ak rakkam ji Aliou Sall ne leen moom El Hadji Ahmed Aidara mu neex ak mu naqari moom moo ci am moom mooy maire Guédiawaye ba 2027 ak lu mën a am nag ak luñ ko mënti def nan def loolu seen bopp jàpp ne maire bi moom xañ ko daanaka xaru la Vox Populi ne naka la génn moom El Hadji Ahmed Aidara day dafa gërëm bu baax a baax askanu Guédiawaye Direct News ne ma rax ci dolli xam leen ni nag seule la lutte libère xeex rek bu ñu xeexul musiba mar day taali dinañu dal tey jii ma ngay jox rendez-vous askanu Guédiawaye ngoon 16h ngir fas yéene defub déclaration wax ak président Macky Sall l'évidence yéene kaay ne ma scandale dëgg mooy atteb gaay yi nga xam ne jàppoon nañ leen ci manifester yi de ndax ña ca ëpp nag ci manifester yi nee ñu nag fa ñuy liggéeyee lañ leen fekk ni leen nib jàpp Mame Diarra Fam daal di xam le ni moom parlementaire la de terewul dañ ne ko sëq ni sarax ci camion gendarmerie bi amul wax ju neex lu dul patam-patamee Déthié Fall daal di xam ne dañu koo enlever moom député la de waaye ndax malaan bi ma ngi koy sagoo ba tey laaj la source aanema loo ci manti déggit seen atta yi ni ki démb gaa yi daal dina ñuy weddi gaa yi daal dina ñuy dal seen kaw gaa yi daal dina ñuy tempérer procureur daal di chargé bu baax a baax responsable bu yeewi askan wi daal di sàkku nag ay tëjum kaso avocat yi daal di dal bu baax a baax ci Macky Sall juge yi daal di dalal Déthié Fall ne lépp luñ ma tuumaal defuma ko Mame Diarra Fam ne su ma génnee tey kër Barthélémy Dias laay jubali ndax nag yoon ci boppam moo ma terewul lu ni mel source aanema El Hadji Ahmed Aidara ki avocat am day xamle na ni daañu nag defub appel ndax tëj bii di weer ak sur si jaarut yoon critique yéene kaay ne ma loo ci manti déggit ñoom ñëpp ñoo ne defuñu le vrai journal ne coowoo nañu xëccoo nañu dënn yi jug na fit ci daal dinay rëf-rëfi terewul génn nañu leen moo taxit yéene kaay bi nee na ma tout ça pour ça l'enquête quotidien ne ma loo ci manti déggit gaa yi seen tëj gii tax na nag ba kasob sebi kotaan bi daal di siiw fa yàlla
laaxu ñoom Déthié Fall El Hadji Ahmed Aidara ak Mame Diarra Fam yenn fa dencoon daal dina koy siiwal moo ne day Assane Diouf jaar na fa Guy Marius Sagna jaar na fa yéene kaay bi ne ma boobu kaso kay jàmm rek waaye jàmm gi vox populi ne réewum Sénégal dëgg lañ ko war a ñaanal ndax nag tension yi nga xam ne daal dinay am fitna gi daal di judd ci waajtaayu élection yi ànd sàmm jikko yi nag ne boo moytuwul kaawa mën naa am ci réew mi de Bougane Gueye Dany ci turbine yéene kaay ne loolu laa doon bañ boobaak léegi de wax naa ko waxati ko kalaame naa ko Serigne Mountakha xamal ko ni fii Macky Sall bëgg a jëme réewum Sénégal cib kawo lay dugg te kawo gi bu ñu ko nangoo sunu askan ak sunuy doom ñoo ciy daal di loru nañu wax ak président Macky Sall mi nga xam ne daal dinay armé l'armée bi ñu fas yéene daal ci kaw askan wi te du yoon te du dëgg yi ànd sàmm jikko yi ci vox populi mel ni kuy dëggal njiital gëm sa bopp xam le ni kaawo ci boppam la réewum Sénégal fas yéene dugg ndax nag kàddu yu ñagas yu ñaaw yi nga xam ni saa si téembe ñi ngi koy nemmeeku ci réewum Sénégal moo nar a andi guuta gi ndax kàddu yooyee dafa wane ni dënn yi dëgg-dëgg een moo ci nekk seenug violence daal di am ci réew mi ay menaces ay stratégie yoo xam ne ku ci nekk ma ngi koy tegal moromam di dëgg sërëx loolu lépp nag mën a dugal réew mi ci guuta attention ànd sàmm jikko yee wax gaa yi daal di woo opposition waaye itam daal di woo ci nguur gi ñu daal di doxalee doxalinug responsable waaye itam doxalinug dal ngir réew mi am jàmm gannaaw ba mu libéré détenu yi moom président Macky Sall na talal loxo opposition bi waxtaan ak ñoom Moustapha Guirassy lu ni mel la xamle président Macky Sall na talal loxo opposition bi ñu pencoo réew mi ndax nag faaw kaddu gi soppeeku buñ bëggee réew mi am jàmm l'observateur jox kaddu Amadou Ba mu daal di nag dikkaat bu baax a baax ci manifestation bu opposition bi faatu bakkan yi nga xam ne am na ca élection législative yi waa bennoo ak bilangu régime bi source aane ma faatu bakkan yi des ca ndax nag am na xale boo xam ne dafa lakk ba maar day taali ci manifeste yu mujj yi néew baa nga ca morgue l'hôpital ba procureur nee na ci denc ko lañ jëm de waaye du am tur te ba tey nii kenn ñëwul réclamer corps bi du opposition ñëwuñu saytu kan la du it nguur gi ngir xool kan la ak fan la bokk Amadou Ba ci l'observateur ne gaa yi manifesté wun de chantage la ñu bëgg def ci président de la république waaye du yomb le mandat yéen kaay daal di xam le ni en tout cas opposition bi ñi ngi waajal seen geneenug manifesté waa sàmm sunum réew ne ñu doy na sëkk Pam Modou Fall ak ñamu àndal daal di xam le ni saa si tembe xale yi nag ñi ngi ci bac technique te bac technique bi bu jeexee BFEM bi la ñuy daal di soobu it ci baccalauréat bi te saa si tembe ndaw yi nag soxla nañ leneen lu dul perturbation nañ ñu dalal xeluk suñu ndongo yi ngir ñu mën a amal examen yi ci jàmm waaye tam dalal seen fit yi ngir bu ñu génnee seen i kër defi examen du ñu am génnuk tiitaange ci seenu bakkan waa sàmm sunum réew ne doy na opposition bi seen manifeste gi doy na bu leen tiital sunu ndaw yi nga xam ne ñooy bëgg a defi l'examen le témoin yéen kaay na tiitaange gaa ngi ci géej gi de ab bateau chinois moo daal di dal ci gaal bu doomu Sénégal ñetti nit ñàkk ci seenu bakkan ñaar daal di cay rëcc chinois yi bëggoon rëcc waaye jàpp nañ leen boobu sunu mbokku africain yaa ngi faatu ci suñu frontière ak Maroc Vox Populi daal di may xamal ne moom président Macky Sall day nee na mbir mi choqué na ko lool Boubacar Seye Horizon sans frontière di xamle ni génocide la massacre la ndax faat yi ñuy faat doomu Afrique yi ñoom ñoo ko tey di leen faat ngir rek bañ ñu jéggi Le Soleil yéene kaay ne boobu président Macky Sall président bu Union africaine ma nga nag janoo ak dirigeant yu G7 yi bokk nag waxtaan ak réew yi nga xam ne ñoo ëpp koom ci àdduna booba réew mi moom boo jugee ci lii dal ci lee libération yéene kaay ne ma paa bi juróom benn fukket ak juróom la am ndekete doomam bu am fukket ak ñeent la sëgg ci moom di sàkku ñu ne déeta waay cousin ba jël di sàkku xale ba yendu leen ak jàmm mbokk yi te ñu am jàmm